dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëy ndoo tàmbali kook Sud Quotidien yéenekaay bi naka xëy nañu dikkaat nañu ci candidature bi ex-parti Pastef yéenekaay bi ne présidentielle 2024 Diomaye Faye sur scène moom nag la ñu tànn ngir mu teewal naka ñi nga xamante ni moo di waa Pastef ci élection présidentielle opération parrainage yi gaay taxaw ñu tan niki altine ji lay tàmbale Birame Souleye Diop Guy Marius Sagna Abbas Fall ak El Hadji Malick Ndiaye ñoom ñëpp naka dal dinañu engagé phase 2 bul seen plan boobee nga xamante teg nañ ko Ousmane Sonko naka toujours en embuscade ba négéen naka ay mbiram leeragul yéenekaay leneen naka dikkaat nañ ci yéenekaay bi turbine ne Sonko capitule na Diomaye Faye naka au front gannaaw bi nga xamante ni si am nañu ay revers dem ci CEDEAO ak Cour suprême ñoom naka fintooni amatul lu ñuy xaar tànn nañu naka Bassirou Diomaye Faye ngir mu teewal leen ci élection présidentielle yooyu Les Échos yéenekaay ne plan B bu ex-Pastef naka fësal nañ ko Diomaye Faye la surprise de Sonko la ko yéenekaay bi tuddee ne naka fi mu toll nii jeex na takk candidature diversion yi nga xamante ni gisoon nañ ko ci Birame Souleye Diop El Hadji Malick Ndiaye ak Guy Marius Sagna yéenekaay bi ne amul benn loo xamante ni si abdication la yéenekaay bi ne du deltu ginnaaw suñu sukkandikoo nag ci waa Pastef opération naka niki tey ji lañ ko war a tàmbale waa Pastef ne nag la ñu bëgg naka moo di ay millions de parrainage fi ñu toll nii naka amatul leneen lu ñuy taxawaalu naka yéenekaay bi di Walf Fadjri ne jeu d'échec bi nga xamante ni si Macky Sall moom la nekkee woon naka ak nag Sonko ne na avancé na pignon naka Bassirou Diomaye Faye choisir nañ comme candidat naka présidentiel yéenekaay bi ne naka fi ñu toll nii le projet change de tête projet Pastef naka changé na Bassirou Diomaye Faye naka la ñu fësal naka ngir rek élection présidentielle yooyu ñu daal di koy choisir gannaaw éventualité bi nga xamante ni si Sonko njartu ne du bokk loolu tax nag ñu préparé ab plan B boo xamante ni si teg nañ ko yéenekaay bi di Source A ne plan B boobu nag fi ñu toll nii mu ngi tàmbalee dox Bassirou Diomaye Faye moo fas yéene déroulé au cas où nag ñu ne Ousmane Sonko fi ñu toll nii ay kartam jeex nag Bassirou Diomaye Faye moomee war a yéegale Sonko fee parrainé Diomaye Faye fi ñu toll nii Sonko nag la mu bëgg moo dina gaay topp ci gannaaw Bassirou Diomaye Faye boobee ngir ñu mun a teew ci élection présidentielle boobee libération yéenekaay xëy dikkaat ci leneen moo di Bocar Samba Dièye ak li nga xamante ni si moo di waa Attijara Banque yéenekaay bi ne dossier boobee du jeex victoire à 11 milliards bu nga xamante ni si torpillé nañ ko foofee ca Abidjan ubbil yéenekaay bi ñu wax ci leneen ki nga xamante ni si moo di Mimi Touré Aminata Touré candidat présidentiel boobee nag nee na mu ngi pare que Amadou Ba du dem ci second tour ba jarul muy sonal boppam l'observateur xëy dikkaat leneen ti sorti yi nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy génnee Macky Sall diagnostic nag ab état émotionnel boo xamante ni am nañ ko colère la boo xamante ni mu ngi génnee gannaaw sentiment déception bi nga xamante ni am na ko bu mu jàppee ne nag yénn ci ay collaborateur am naka dañ koo trahir dañ ko war loolu tax naka sorti yi nga xamante ni moom Macky Sall mu ngi koy def daanaka jaaxal nañu bare boobee jamono naka keneen kii amal tournée de collecte parrainage foofee ca Kolda Anta Babacar Ngom gazé nag la ñu ko def ay lacrymogène nag la ñam dëgg la ko tax naka muy ñaawloo ak naqaru ndax jàpp ne fi ñu toll ni jaay doole dëgg lañ koy jaay naka fi ñu toll ni ci réew mi te loolee moom bu yeboo ñu xam ne dafay dàkk li dàkkagul moo di projet de loi finance initiale naka bi nga xamante ni si atum 2024 la valse des milliards yéenekaay bi ne chiffre boobu naka atum 2024 nga xamante ni si ñu ngi koy xaarandi ci lu ëpp juróom-ñaar téeméeri milliards projet de budget 2024 naka am na ab hausse boo xamante ni si nemeeku nañ ci lu tolloog nag 18 milliards yoo xamante ni yokk nag ab prévision croissance bu 9,2 ci atum 2024 ni ki démb lañ ko doon tànnal nag lañ ko doon natal budget bi nga xamante ni si moom la ministère des finances war a soxla nag ci atum 2024 foofee nag la Moustapha Ba joxe ab cours magistral nag ci nga xamante ni si moo di Sénégal yéenekaay bi nag Le Soleil dikkaat na grande ligne yi nga xamante ni si moom la budget boobee fas yéene taxawee ci atum 2024 force augmentation dépense ñeel nag wàllum investissement ñu évaluer ko ci lu ëpp nag ñaari milliards yoo xamante ni si suñu koppar yéenekaay bi nag la ñuy njorte nag fintoon ni mu war a aju rek ci wàllum bor yéenekaay boobu ni nag gaayam maîtriser nañ ko bu baax a baax tàggat yaram suñu làmb yéenekaay Siteu nag tient son tête au puncheur nag pendant 20 minutes yoo xamante ni Siteu ak Lac de Guiers kenn mënta daan sa morom nag yéenekaay bi ne Lac de Guiers nag lañ mujjee jox ndam gannaaw bi nga xamante ni Siteu am na ñaari avertissement yéenekaay bi di ubbi nag xëy fasal Lac 2 nag avec 140 kilogrammes nee naka bu ma defutoon nank mun naa retrouver ak 4 appui loolu laa doon moytu Siteu nag nee na Ama ou Balla Gaye 2 kuñ ko si jox rek pare na kon làmb jàngook ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg